نور على مر الزمان تألقا. السلام عليكم يا حامل القرآن. xaafizul qur'an bi mu ngi tudd Pape Ousmane Thiam waaye juróom bu góor tudd Babacar Thiam waaye juróom bu jigéen tudd Soxna Meen Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Pape Ousmane Thiam mi ngi dalee alqur'an le 24 octobre 2021 waaye mi ngi mokkal alqur'an le 16 février 2024 ci daara Soxna Kani Touré. Pape Ousmane Thiam 2 ans 4 mois rek la def ci daara ji mokkal alqur'an. jamono jii ñu toll nag mu ngi jàng xam-xam français ak english ci biir daara ji di daara Soxna Kani Touré.